ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey dañuy ñëw ci ñaari rakkay fajar nag sunna la waaye sunnatun muakkadatun dafa bokk ci sunna yi nga xamee ni dañ koo feddali kam ni ko wiitar doore woon ndax lan is hiya mubtadi'un salaatul muslimi bi nahaari jullit bi moom lay ubbee julli bëccëgam kam wiitar ni ko jullit bi di tëje julli guddeem moom ñaar rakkay fajar nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam feddli woon na ko lool ci di ko jëfe akadaha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi amalihi daan na wattonteeg moom it lu bari wax nañ ne mosuñoo gis benn yoon bu mu ko bàyyee te daan na xemmeñ lool saxaaba yi lool ci ñu di ko jëfe moo tax mu wax ni rakkatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha ñaar rakkay fajarkat moo gën àddina ak li ci biir àddina ndoonte nag woyof na lool ñaar rakkay fajar wan waxtu lañ bëgg ñu di ko ci jullee mooy bayna tuluuhil fajri wa salaati subhi mooy bu fajar si fenkee diggante boobu nga koy jullee avant ngay julli suba kon diggante fajar ak suba foofu la nekk koo xam ne nii faat na laat mën nga koo fay ba kero sawaal bi du jot mooy ba kero ineer wa man naama xata talaat asamsu aw nasiyaha fa salaha mata sakaraha illa isa daxala as-sawaal fa innaha tasqutu xiina isin maanaam bu demee nag ba sawaal gi dugg si moom boobaa jërëtul nga di ko fay kon ku mu faat man nga koo fay moom ñaari rakkay fajar yooyu yonent bi nee na woon ku julliwut ñaari rakkay fajar ba jant bi fenk na ko julli kon bu jant bi fenkee ba jóg lu tolloo ko xeej wala ñaari xeej rek bu la neexee bu fekkoon dalaa faat mën nga koo daal di fay moom nag ñaar rakkaa lay doon waaye day oyof nga jàng ci xul yaa al kaafiruun ak xul huwallaahu ahad ginnaaw ba nga jàngee faatiha danga leen di yalu nag wax nañ ni bu fekkee jàng nga ci faatiha dongit lool dana doy ñu sunu yaay Aysa radiyallahu anha wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli ñaari rakkay fajar yi njëkk suba di jot waaye nag dafa daan oyofal mu ni ba duma sikk sàkkane sax faatiha dong la ci jàng wala déet wala may sikk sàkkane ndax faatiha dong la ci jàng wala déet am na beneen hadis bu mu wax moom sunu yaay Aysa muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng ci ñaari rakkay fajar xul yaal kaafiruun ak xul huwallaahu ahad sëriñ bi ci masaalik mi ngi wax ne boo bëggee mucc ci sam noon nga jàng ci ñaari alam yi muy alam nasra ak alam tara moom it jàng ko ci lu baax la kon lii mooy ñaari rakkay fajar woyof na lool gàtt na lool waaye nag àddina ak li ci biir amul lu ko ci gën kon bu ko defee lii lañ leen indiloon ñi ngi jéggulu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf